Ame Ndiaye. loo mer teel mbaam mi teel mbaam mi teel loo mer. daa bañ a dem. daa bañ a dem. waaw moom muy course di bañ a dem ndax la. maa xam. merloo na la torop. su nekkee lekk ñooñu moom mooy njëkkan si. Ame Ndiaye. bu dee lekk day njëkkante nga indi ko ci course mu def la nii mbaam la nag comprendre ko. Mbambe sax moo ko gën. Mbambe sax moo ko gën. da ngaa mere sa mbaam mi. barke suñu ñibbi yoo xool sa fi yëpp mooy gaañu. déedéet booy kaay booy non dafa mer booy teel kii booy mbaam mi gisuma ko mbaaw indi ko. jeex na rek booy xoolal mbaam mi sa xarit la course la rek daa gis ay nit moo tax taxamul nit bu ko dóor boo àggee dégg nga. waaw léegi jeex na mbaam mi sa xarit la bu jor ngay dem di ko dóor gis naa la nga naan bu ñu àggee fii yëppay gaañu bul def noonu dégg nga. waaw. léegi nu mu tudd. Ame Ndiaye. mbaam mi nu mu tudd. mbaam bi Modou Lo. course ba wallaahi yëguma ko may ñaanal ko yàlla nag comme moom yàlla dafa def mu bëgg ay jur bëggi mala bëggi xar lu ne lay yar ci lu ne lay dugg mi ngi nii. Omar mii jàppale ko ndax su ma sañoon teg ko loxo jàppale ko waaw loolu daal bëgg naa ko. léegi nag SR bi faa nga wax ñaari baat ndax fi ne moom Sénégal gépp gis nañ li ñu lay njëkk a laaj nag mooy la nga waxoon Bamba mbaa defoo ko bu ñu demee bu ñu ñibbee kër ga fii yëpp ay nekki góom mbaa defoo ko. déedéet. def moo ko de. Ame Ndiaye maa ngi lay nuyu ana Modou Lo. Modou Lo moo seen kër mu àll ba. ah moom mbaa mere nga ko mere woon dañ na. waaw. ba nga dikkee loo ko jox mu reere. dugub. ak li nga ko mere woon lépp jox nga ko dugub. léegi sigil ginnaaw loolu lépp jàll na Sénégal gépp ñu ngi lay seetaan lan nga bëgg a doon. man Zoké. Zoké mbaam wala Zoké fas. Zoké fas. waxal ak sa papa Omar Bawo Junior mi ngi lay dégg loo koy wax. ah. Omar Bawo mi nga xam ne moo yor Zoké yor naaru góor yi ci course bi lan nga koy wax. ma ne ko jàppale ma tamit nekk Zoké. mu nekk Zoké am. yow da ngaa bëgg ay fas ak mbaam de ah. waaw. lan moo la boole ak ñooñu lan moo tax nga bëgg ko. dara. xam nga ñaata at nga am. 10 ans. an sa yaay. waaye daa gaañ. nu mu tuddoon. Raamat. fan la dëkkoon. Fuuta. sa papa nu mu tudd. Duwa. léegi kan moo la yor fii. Taawa. sama yaay mi. sa digganteeg moom loo ci mën a seede. ah. loo mën a wax sa digganteeg moom ni mu la yoree. fee ma jël suñu daara. mu jël mu indi ma fi. lan la lay defal ci kër gi. ma sang moo may def lépp moo may jox lekk. mu ngi lay toppatoo bu baax. waaw. loo koy ñaanal. mu am xaalis. ndax soo màggee ba yàlla dimbale di nga ko jàppale moom mi. waaw. loo koy defal. ma koy liggéeyee. defal ko kër. assuré. léegi sigil nag léegi nga tàggatoo ak waa Sénégal lan ngay wax waa Sénégal ak lan ngay ñaan ci réew mi. dara. mi ngi noonu Cheikh. Baylo la tudd wala Ameth Ndiaye. Bay di ah. Ameth Ndiaye bi lan moo indi Ameth Ndiaye bi soxna si dëgëral tuuti lan moo indi Ameth Ndiaye bi. waaw Ameth Ndiaye bi ma ne ko bay di ndax yow Ameth Ndiaye nga tudd ak lan moo tax nga dem tudd Ameth Ndiaye mu ne ma damaa bëgg su ma eggee foofu dañuy bindu te ma eggee aw ma kenn xamuma fa pour ma dugg ci course bi ma gis foofu benn boy bu tudd Ameth Ndiaye ma laaj ko mu ne ma Ameth Ndiaye laa tudd nee na mu ne ko bindu nga mu ne ko waaw mu ne ko xaaral ma taxaw bi ñëwee laaj ko ñu ko yow noo tudd nee na mun la Ameth Ndiaye ñun looloo ko dugal ci course ba tey
mais bu deful woon loolu du dugg ma yërëm ko. ay pexem la def ba dugg ci course bi. koñ bi fii yëpp béy di mbaam nañ koy woowe béy di mbaam mi ngi morom yëpp béy di mbaam nañ ko tudde man nag yàlla moo def ma yërëm ko. waaw dëgg la nga wax xam nga yor doomi jàmbur mu gën la sa doom yombul yow da nga am ndam fi mu toll nii ci baydi bi ndax lu mu am tamit yow la ndax bu fekkoon ñëpp ni ñu teyee ci moom noonu nga teyee ci moom. kon leen fan mooy kër ñu Ameth Ndiaye ak waajur ak moom mooy kan te yaayam ji nga xam mooy yaayu daaram wan nañu ko donc ñu ngi jaajëfal ñëpp di jox di daje fii ak ay bés mbokk yi jërë ngeen jëf. merci beaucoup mu nekkoon Ameth ak Mbam mi comme ni ma waxee mu nekk une vraie leçon de vie ah pour ñi comprendre liñ ci war a mën a jàngee bari na bu njëkk dañu daan léebal te léeb bu nekk bu jeexee dinañ ci am ab jàngat dina am benn leçon de morale bokk boo xamante ni am na ci te comme ni ñu daan ñu jàngalee góor geeg Mbam mi mais Ameth ak Mbam mi ay jamono gi ci kanam dinañ ci mën a pare pour les générations à venir ñu mën a pare pour di leen ko nettali ndax liñ ci war a mën a jànge bari na ci naqar boo xamante ni moom mujjee jur bànneex la saa neex waxoon ca mbay bersi ndeke wërsëg dina la topp ba ci lalu hôpital wërsëg ak nit ki ba ci lalu hôpital loolu la saa neex waxoon ma ni ko yàllaa ko njëkk a wax ndax comme ni ma lay wax processus su nit ak yàlla wërsëg lay njëkk a bind sa dee doogaa bind sa dund booy am 120 jours ci sa biiru yaay boo waree dem àjjana boo waree dem safara li nga war a am loolu yépp ci moment boobu lañ koy décider fi ne président de la république Diomaye Faye ba yàlla ji dogal ni nekk na day nekk buur bi muy am 120 jours ci biiru yaayam suñu borom dogal na lu ñu mel mu traversé loolu yépp nag ay déception ay naqar di bëgg loodul am yooyu yëpp da ci am boobu fekk na suñu borom ma ngi lay waajal la mu lay war a mën a waajal kon cette grande leçon biñ ci war a mën a jàngee mooy relation bi dox ci suñu diggante ak suñu bopp ayan ay ci diggante ak suñu ay ñu dëkkal mais ci suñu diggante sur le plan spirituel ak suñu borom loolu baax na pour ñu mën cee bàyyi xel waaye am na benn aspect boo xamante ni bëgg naa ci attirer seen attention te bu nga doon def la définition du sport tàggat yaram sport lu ci bëri xëy na léegi la ñuy wax business bi moom moo dem ba xaw a nëbb loolu mais li taxoon jóg sport distraction ak ay moment de yoo xamante ni nii ay moment de retrouvailles la moment de communion la da ngay dem làmb kontaan wala nga dem seetaani ji football kontaan nga am benn passion soit course fas la nga dem kontaan li taxoon a jóg sport Ameth Ndiaye jàngale na ñu nekk ci làmb ji saa bu làmb amee ba pare ñuy agressé wala saa bu làmb amee ñuy xeex ñu daan sa mbër ngay bañ di xam nga di siisu ci wàllu football bi nawetaan nga gis ni que violence bi ci am perte de vie humaine yi ci am nit ñi di ñàkk seen bakkan ndax lan le plaisir de gagner ak peut-être manque grandeur u défaite violence bi am ci nawetaan coow li am ci làmb ci football enjeu yi nga xamante ni moom moo am ci àdduna bi léegi ci côté business bi li ko taxoon a jóg d'emblée moo nekkoon ce plaisir bi nga ci doon am ak passion bi nga ci doon am ak distraction bi mu doon def ci yow pour que yow nga mën a bëgg mais soo xoolee course mbaam bii nii leçon boobu génn na ci tey soo xoolee ci ñaari fan ñetti fan politique bi ni mu envahir woon devant scène bi léegi Ameth Ndiaye ak mbaam mi ngay dégg te ña demoon di ko seetaan yi jour boobu noonu ku ci amoon problème sax fàtte nga ko ku ci amoon problème mu dépense fàtte nga ko ñi toog di ko seetaan am na ci ay ñoo xamante ni ñi ngi am métit mais moment bi ñu koy seetaan ñi ngi reetaan te le sourire est la musique de l'âme mbégte distraction contentement bi ngay am yenn saa yi dafay dundal sa ruu te loolu lañ doon sàkku ci football dañ ko sàkku ci làmb te amatu ci làmb ji violence moo ci am ba ñi ngi wax naan est-ce que jarati na ko
football bi nawetaan violence moo ci am ba dañuy wax naan est-ce que jarati na ko course mbaam bi nga xamante ni daanaka presque dañuy wax ni peut-être course mbaam rek la daanaka presque dafa créé waat beneen ambiance ci réew mi ñu nekk di Sénégal koo gis ma ngi koy rechercher di ko seetaan di reetaan ñii nag moom ña ngay pare pour di ko def buzz di ko def challenge et j'ai pas aimé man nga reetaan man nga kaf waaye nit ak na ko yàlla sàkkee nga yéeg ci kawam di ko dañal naan ko acca nit ak na ko yàlla sàkkee mu am benn handicap muy dafay bégee dafa dër am na ñuy utiliser dër bi pour après mel ni ko ci kaañowaale yooyu yëpp nga mën cee jàngatam nii c'est une leçon de vie boo xamante ne nii baax na pour ku nekk ñu xam ko waaye mbaam dafa am histoire ak l'islam te am na lu ci yàlla waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam sama góor gi l'autre chose moom laa leen di indil. wax na yonent bi ni ko wax ju bare bu doon joxe cër nee na kon mbaam dootul sëf waaw wa inna ankara al aswaati la sawtu alxamir wa inna ankara al aswaati la sawtu alxamir wax ju bare bu doon joxe cër kon mbaam dootul sëf nga xam naa koy wax ba mbaam ŋaax ci sa kaw nga bàyyi waaw wa inna ankara al aswaati la sawtu alxamir yàlla wax na yonent bi ni ko wax ju bare bu doon joxe cër nee na kon mbaam dootul sëf waaw wa inna ankara al aswaati la sawtu alxamir wa inna ankara al aswaati la sawtu alxamir wax ju bare bu doon joxe cër kon mbaam dootul sëf nga xam naa koy wax ba mbaam ŋaax ci sa kaw nga bàyyi waaw wa inna ankara al aswaati la sawtu alxamir waaw moom la ko wax. macha allah kooku moom mooy l'arbitre du siècle kooku la ñuy wax Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum comme li ñuy wax ni que saa su nekk ak lu munti xew di nga mën a am looy jukki ci lu mu waxoon démb loo xamante ni nii boo ko defee parallélisme ak li xew tey di nga ni kat wax dëgg yàlla lii de góor gi waxoon na ko waaye bis bu nañ joxe exemple ni ko Mame Cheikh waxoon na lii Mame Cheikh waxoon na lii Mame Cheikh waxoon na lii ñun nag yàlla dafa dogal ñëpp la ñu bëgg fépp la ñu bokk waaye nag suñu cofeel ci moom dañ koy seede ñii seetaan di ko seede yàlla borom bi subhaanahu wa taala di Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ndax da ngeen di faral di dégg lu bare bari may joxe exemple ci moom teyuma ko c'est parce que moo ko waxoon cofeel la kenn xamul lan la donc c'est notre directeur de conscience suñu dund suñu ay pratique lépp lu ñuy def dañ koy tailler sur mesure par rapport à la philosophie de Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ci wàllu gëstu ci wàllu xam-xam ci wàllu suñu digganteeg suñu borom suñu digganteeg suñu bopp suñu digganteeg suñu morom fere ñu ijji jànguñu A ni B waaye lépp lu ñu xam ba war a mën a tax ñuy man di wax sur la place publique mën nañ ko sante suñu ay waajur sante ko suñu borom njëkk waaye Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum lañ koy sante di ko gërëmee nag loolu te di ko ñaanale saa su nekk ndax loolu laa déggoon ci Serigne Pape Malick ndeysaan mu waxoon ni ku am chance su déglu Mame Cheikh te am déglu dafa bokkul mën ngaa déglu te doo dégg nee na ku am chance su déglu ko te dégg ko sa morom moo toogal yaa ko raw waaw donc kon mu nekk une occasion bu ñuy mën a permettre képp kuy seetaan rek nga mën di gëstu waxtaanu góor gi dina am lu mu lay mën a jàngal ci sa dund ñun de ñam nañ te liñ ñam bëgg nañ ku nekk nga ñam ko Mame Cheikh nee na wax ju bari su doon joxe cër kon mbaam kenn du ko dóor te gudd nopp bu doon tax a dégg mbaam kenn du ko dóor ndax bu dee da ngay wax ba mbaam ngëex nga noppi te yàllaa ko wax yonent bi ci alxuraanul karim ni ko mbaam ak la suñu borom dëxañ ci moom yépp am na ay jikko yu mu am yoo xamante ni nii mook jikkoom jooju bakkan rek tànk mi ngi dund mook jikkoom boobu la te jikko yi bokk na ci ak caay-caay mi ngi ci ñime coono tam mi ngi ci waaye Mame Cheikh ba tey mi ngi expliqué nee na bu dee da nga am sa ëmb
maa ngi Mbuur bëgg mbaam mi sëfal ma ko yóbbul ma ko campement ngi xoox par exemple nee na coono bu mbaam mi daj ngir yóbbu ëmb bi yow mii boroom ëmb bi di nga ko daj wala nga daj lu ko raw ndax boo ko meree effort yi ngay def di ko dóor sax coono lay doon ci yow da ngay dem ba bëgg mu daw mu lànq du daw ngay jël coono di dóor te du tax mu daw te yaa ngi dóor te yaa ngi sonn fa nga bëggee mu bañ a daw mu daw di njëkkanteeg tali baa nga nële route nationale oto yaa ngay daw 140 bëggoo mu dem fa waaye bu gisee tali ba day daw njëkkante dem ca tali ba yow ngay def effort xëcc ko ngir bañ mu dem ca tali ba kon coono bu mu daj ngir yóbbu ëmb ba yow mi ko moom di nga daj coono bu ni toll wala bu ko loolu moom mooy jikkoy mbaam te aussi nga mën cee jàngatam ci Sénégal gi ñu nekk wax ji bari na maam Cheikh nee na wax ju bari bu fekkoon mooy joxe cër kon mbaam kenn du ko dóor nga nemmeeku ni que Sénégal wax ji bari na et ci sens yépp ci politique bi ci sport bi bu fekkee football am na Coupe d'Afrique am na ñëpp ay kii la ñu doon ay entraîneur la ñu doon bu fekkee làmb ji ñu ngi préparé Balla Gaye Modou Lo ñëpp ay analyse làmb la ñu doon bu fekkee ñu ngi ci politique bi ñi war a wax dinañ wax mais ñi wër te wax te xamuñu te maîtriser wuñu dañuy wax léegi nag lu bon loolu ak lu ñàkk normal loolu dafa dem ba am ñu mujjee jël loolu valoriser ko mooy maanaam ñi ngi valoriser la médiocrité ngir sama intérêt dina baax nga gis ko xamul te war ta wax ma di ko fay ngir di ma waxal pour nëbb dëgg mooy manipulation bi am ci scène bi ñii ñu leen di tuddee ay chroniqueur ñuy encaisser ay xaalis bu baree bari pas pour wax dëgg mais défendre fen ak défendre lu dul dëgg pour intérêt wu keneen ndax lan wax ju bari comme ni ko maam Cheikh waxee la ñu bëgg mu joxe cër te mbaam bari na wax ndax bu ŋëexee nga daw te bu defee nga xeeb ko te kon ndox su baree te mënta faj mar bay boo tuuru wax su baree te amul njariñ na borom noppi loolu mën nañ ko jàngat ci kaddu yi maam Cheikh ba tey dañuy daal di déglu ba tey ci histoire wu Amet ak mbaam mi ku ñuy wax Sëriñ Xaadim Njaay macha allah mu am ci jàngat bu am solo ci diggante Amet ak mbaam mi ngi koy xont buy lekk day lekk bu gaaw ma soxla ko ci course ba mu trahir ma yow ak yàlla yow mii nit yow ak yàlla 9 mois ci sa biiru yaay nga judd mu jàngal la nooy nàmpe jàngal la nooy demee douze di la suturaal may la wér nga dem ba toll ci ni léng mu daaj la 5 minutes nga bañ mu sant la nga bañ mu tere la nga bañ et pourtant yàlla mi la sàkk mi ngi lay créer buntu ngir nga jéggalu te boo jéggaloo am tuyaaba ba pare mu jéggal la yamul ci loolu soo ko ñàkkee jéggalu mu mere la yamul ci loolu mi ngi lay créer ay conditions suba nga gën koo mën a tooñaat su ma waxee loolu mooy maanaam moo créé guddi muy sutura waykat ba ni que if the night change a day a lot of people can run away loolu la Bob Marley waxoon Youssou Ndour ñëwoon ni guddi bu toogoon ba càgg mu doon bëccëg nga gis lu la yéem créé guddi ngir nit mën na def sax loo xamante ne nii safaan la suñu borom suturaalal la ko nga am ingéniosité wu mën a créer buntu ak caabi ak rideau ngir mën a créer sa intimité ci sa biir néeg def fa sax lu la yàlla di tere te moo la jox xelu mën a pare pour def ko ndax moom moo bëgg sutura moom mooy sutura ci boppam ndax ci ay turam sax bokk na ci sa taaru sutura te sutura googu noonu la bëgg yow nga def ko ci lam lay tere sax boo ko rafetalee wala nga suturaal ko def ko ci sutura ci ngay gën a amee chance su mën a génn ca loola ci ngay gën a amee chance su mën a am njéggal ca loola di ko def mu bon mu tere la ko ba pare nga di ko fësal loolu la suñu borom bañ mu tere la ko créer la condition nga def ko ci sutura fexe ba kenn du ko xam ci sutura yow nga góorgóorlu ci fexe ba kenn bañ koo xam ci sutura loolu bokk na ci lay ni ko yaa ngi ci yoon chance su mën a pare pour am ngërëmu suñu borom waaye yàlla suturaal la ba pare nga xaawi sa sutura mooy li nga gis ci internet bi aussi sa vie privée nga génne ko ci biir sa doom juddu tey defagul benn fan ci àdduna
nga snap ko dugal ci internet bi àdduna bépp gis ko te am lu yonent bi waxoon ci bët nga gis ku togg sa togg ba mu neex lekk googoo nga daal koy filmer daal ni gars yi mi ngi nii ñëpp gis ko tekki seen bët te am na bët yu nga xam lu ñu tegu mu yàqu am na ñu feebar yu nga xamante ne duñ ci gaaw a wér te duñ ci wér ba keroog ñuy génn àdduna te li leen ko teg bët la bu njëkk lañ la daan wax ni la del nëbbatu sa lépp nga fexe di ko def ci sutura waaye léegi lépp a ngi ci biti waaye léegi li war na nekk ci biir bu demee ba nekk ci biti fu ñu jëm ba tey sama góor gi maam Cheikh nee na entre l'intimité et le vulgaire il y a un seul rideau la ngay def yow ak sa soxna ci biir néeg mu doon intimité bis bu demee ba bunt bi tijjeeku rideau bi wàcc lamp yi tàkk ci benn seconde la nekkoon intimité dafay mujj nekk lu vulgaire léegi nag dañuy favoriser di valoriser lu vulgaire sutura amatul ku nekk yaa ngay wax ak nit pour di ko enregistrer pour yoole ko ku nekk yaa ngay xool lu baax lu ñu wax ci nit nga gëstu pour xam lu ñaaw ci moom pour fësal ko ku ci nekk yaa ngay xool loo mën a bu nit ki di wax au lieu que nga xool lu baax la nga ca mën a jariñoo yow fa mu juume wala fa mu defee benn lapsus wala fa mu defee benn faute ngay pare pour di ko xool kon da ngay gis ni àdduna bi dafa xaw a doy waar te l'histoire de Ahmed Ndiaye ak mbaam mi liñ ci mën a jànge bari na